AZ Store, boutique de vente en ligne d'habillement d'hommes et de femmes, de lingerie et de matériel divers qui fait des livraisons partout au Sénégal, Cardiolab, les spécialistes en cardiologie, Ndayan Informatique, les spécialistes en informatique, en administration réseau informatique, assistance informatique PME, TPE, vous présente votre nouvelle série, Génération 2000. Génération 2000, dial bandi def le djikoy dem monoto xamé nit ni mu mel ñepp sol masque kanam yepp lendom ni tunnel ay khalis ma parle pas chinois boy ay liquide rak ndaw yow lay conseiller deugluma dima lay wax yow sa okay kon yow vo rien bi mo tax nga ne da ngay boup sa bagage quitter sa yaay quitter sa grand frère nga ne da ngay jam sa yo ya xam bo len xam jëm bo rien bi ñu ko rek da xam ñu ñu mu la do ko kan do amul fit ci kaw nga nek di jay ban ban mala gëna ban ko ci la mété do amul fit na wax bo len xam jëm rek ñu jënté wu mo len yeen bo len xam jëm len may yow ngadi ni no doon sa kilif Halis. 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 Hal
Halo David, comment tu vas? C'est Zeina. Ah ok, je pensais que la m'a fâché. Non, bah elle tourne. Bah elle tourne. Bah, je t'appelais pour te dire que, est-ce que ça te dit que je t'invite? Voilà, je voulais inviter Ben et Yannou. Comme l'autre jour, tu m'avais dit tu es avec tes, tu devais y aller avec tes amis. Donc je me suis dit pourquoi pas inviter-les à Knyom. Si ça vous dit. Ok. D'accord. Ok, bien le patient. Après tu me diras le jour blanc orange. Hein? Mais man, en ce moment, man, mangi, tu m'es ligué. Je suis à au Lion d'Or. Au Lion d'Or, je donne des cours. D'accord. Allez. On se dit à la prochaine. D'accord. Donc, dis-moi dès que nous appelle, Inch'Allah. On fait comme ça. Allez, bye. Bisous. Sasa depuis lol xawma ma ngi lek mi ngi nan xawma guddi la nek wala becc may lek sama yaram sax mayu mako sama tete ak mayu mako ya boy fooma lek andi gis nga numa lek nan lay leké en tant que saraké yow andi am ngeer mandé andi nan ngay mëna xolé saraké ji ñew yoru bali sam di dem muso ko top xamoo ci lu mu ne xamoo mi ngi ci guddi xamoo mi ngi ci becc kamu lihat dengan nama di mana aja, lihat kenapa lekak, lekuk mah surna. Wah ya, karma. Ji surna, Andi. Ya, karal, karma lah, dah kamu mau jujur. Gisna sasa, lepul mudah, mau mau kata. Sasa, lepul mudah, valis bermujur. Anda kopi yang demi lepul dah kau prepare. Gisna generasi demi bini, kamu mau nulen ada. Est-ce que comprendre ni wala wax ni wa yow tamit am na pas de responsabilité parce que papa tant qu'il taxawé won essa bi yow yaay go te yow yaay taw yow mi ya ko wara taxawé
mais wuro ko setan ben yoon olof ndjay neena mous bu dajé ponkal ca doxine wala mous bu dabé ponkal ca doxine wala parce que wuro setan ben yoon mou lay rombu am nga ci part de responsabilité man jigen rek la yar rek la mono ak top to bu sen bay di dundou batay lenen lonen mounou mako yar boy lekkal bu sou nanal ba mandi nekkal ci jamm sa sa mi ni ngay lidjante tay ba sa xel di dem ci mom ba ngay baña lek sa sa mo ngi ci jamm ak salam mo ngi ci jamm de det mais xamna ne mo ngi ci jamm ndax lepp mom moko préparer moko ben comprendre comme ndax mom lolu la choisir sa sa lepp mu bëgg defal nañ ko école bu baax dugal nañ ko fa jëndal nañ ko ay yéré yi cher yéré yi nga xamantene ñewul ben mono mom comprendre nga lepp ñu bëgg suba ba ngon yow dang ci dox manké wul dara ci kër gi amul dara lu ko sonal mom mo defal valise am bam baax genn kër gi dem ak copain mom mo ngi ci jamm yaay boy xolal man nga bëgg mo nga mer yow yaay sama yaay yow yaay sama yop xam nga sama xol bu ñu yalla mëna ma bu def ni mu jaay xolal lekkal bu su nana ba mandi sasa jappal ne mo ngi ci jamm ak salam bay ko mom loolu la bëgg kay bay ko après mom sasa xolal mom moy doxat ak tankal han ñu waat ba fi lu leer la lay wax parce que xolal mbedd dina ko yaay parce que génération bi c'était fofu na do ko andi xam nga luma bëgg dimbalé ma rek ngir yalla yow so ma sété lé sasa ba xam ci lu mu nekk man graw man dina lék ci kanam touti waye dimbalé ma rek ngir yalla nan makoy promesse ni ma din ko sété wala dé wa d'accord ba comme yow luma bëgg man dina def li ma bëgg ndax man mënuma téggi sa wax ndax yaay sama yaay andi dina def yow essence bi ndax yow yaay taw tanki papam taxawé won yow yak wara taxawé baxna baxna yaa baxna amul ben problème dina lek sonal mi wit sa sa guti sa sa bëcë ba sa sa dem lakal ko tomal xali bi man dama xamul am di lan la am di mustafa lan la dafa yëru mu sa sa melni ñu bokku nday bay c'est la première fois am ndiko gis ci digante magarak bi mom duma ko dekké am Soxna si dama la romb rek xam nga rek yam nga na xam nga daldi am ben ma daldi am ben attention ci yow té moy lol je vois que ni yow da nga triste en plus té pas là non lol motax mané won xama ñew laccé la ba xam non du dara amo ben problème non non si je vois que ni yow mom ya nga ak ay toni problème wax ma rek ma chérie soxna si du dara man je te connais pas lan motax nga bëgg ñew ni pour xam sa vie lan c'est quoi le problème yo di kan yow man dama ñew ni rek pour waxtaan ak yow en tant que sister may waxtaan ak yow ma chérie c'est comment fifi fifi moi c'est déjà déjà d'accord je vais OK ciao Thank you.
xamna comme dina ko ko bay mo bay la ñew def wa mais kiro dami sama ak ya sa wal la xamne la mo ne ah bo gane nga mo def sama mi andu sante ba sa wal business man ñu ne ngey yow ah ya may toñ de ay ma ngi suñu fepp bi lay ah bon ak ya dami dami du ñu ma gaay wo sax dami bo ci yoru jëw wa ah merci beaucoup ci ya ma ngi re ma ngi sante ba man dama ñe ba bay toñ grand parce la bo re mo lol na ah merci beaucoup c'est vrai hein, parce que ma ngi gis sam ben page papis do mo wax kéro mais dafa mel dafa ko pirater sa page amna ko tuddu David Junior mané ko non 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 mais mom jarou lé non sama compte David Junior na ci dina commenté de bon mais saison 10 ça me fait plaisir lol pour man lo fait saison 10 non bon OK y a pas de problème c'est que voilà le gars là ah gis nga numéro voilà merci hein. OK merci saison 10 frère hein. Mais yo pigé de le mon contact. Wa mon tour dans la fila ñu di jëm. Non, la fila ñu né gars, ñoo neex la mu wuré. Deug la merci Dave. David Junior hein. Merci. Allez. Ñu dégënde. Merci beaucoup. OK. Ah, c'est vrai. Dégg la parce que sama ben xaré dama no wax né tout temps ma ngi sey compte David Junior, David Junior. Mané ko grawul quoi. Parce que ñun bo xamé auto ti image moy lolu. Plage rip sore mo ngi ki wé fa la ci boñu bu fi rek fay jaka normal c'est vrai deug la ya ay ñu flow bëgg na fi def ya ouais parce que dama bëgg lu baax buma jënd fu dul fekk xalé sañ sé tok am mu tok walé non la fekk dama fekk dama bok ci liggéey bi tam surtout ça ba liggéey bi tam boy liggéey fo nga am no mel ya nga nek ko waaw voilà ça m'a fait plaisir amul problème dama tour bi naka la ay da la tudu ay da inshallah xamna dina ñu sante wa ok merci beaucoup allez merci à la prochaine merci beaucoup bonsoir Yup, my man, Jola. Narabai. Je m'en doutais, Nak. Parce que maïdon wah yaw dog yaan nan, c'est que n'y a tok Jola le mona tor. Parce que puisque gagnan la gisna, yaag na torop nous devait non. Mais t'en y jab nga l'air. Baye kanyo, l'on a gis. Al tchof beru vi. Non, beru sa. Yeah, l'on a teme ma. Degrep yoy non. Yeah. Parce que moi, tu as signé ta rin. Yeah. Mais ça tombe bien ça, parce que puisque mon lola ron def si. Mais l'on a wajat si tiens rin, mise la ron. Parce que gars yi nak woté duñu gis nga di jëm job bi énorme yu gandi surtout surtout sama la kenn fa démé ko am la démé ba mo la démé mi def jom nak ay tax ni ni boy ay boule et puis ça yow doxon do sama yow rien jo de sade toujours mbétaw yi ya gi ding la ba li gi ah ba mo la yëm leer lé li gat ça eh wa mé légui dafa clean non et attention nak ba mu wé al nak lagi nga so way tam sa so yi lagi doxon do na la fa def na yi bay waaw passé à la vitesse supérieure comment bay am ko le bay mata yeah comme d'habitude hein am la demé ba jabal yop nagala nak way santu santu mi ko la ba mu ko ni comme da fa am gëna xama am gëna xam yeah yeah na la demé ba ba da mais ko bay du mom dal jam la def dal jam la fi yam dara ci be kilo gëwen mom kenn la yaqal ma wala da da ka taw ngi nak e tan baye rek da hay tun dara pa an ni yeah awak ngede gede ima mi ko defal ak ak comme d'habitude work on number ma taxaw ci kanam am ñuy méthode comme ni fa démé wala changer changer do la baay eh fo jëm yow andi tay li nga yor lutax ma lay jox luma yor ah lool ngay wax yow i ya bi jarlu muy beuri andi téléphone andi fa baay le ma jox len ma yor baay le ma jox baay baay le mo fi yox la sama sama iPhone all bear sama sac bi woy sama day yakuna wa me sana yo lan la ba jam digo sac digo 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 ana ñu ja fi nañ ja eh faalé oh dé bu dem da ngay yor arfu
mamé gaay ñu ngi ma def sank nak ma tok de len xaar gisuma ci kenn la ma sa problème ko boy daw pat ne tan sa comme ap mécanicien ro quoi dafa amante ñu ko moko saay na ko laj ko moko ci lay roubé en tout cas boy man xam nga duma posé rendez-vous ba ma la woyé na ma ngi ñew pour man yeneen xol ñu waxa en tout cas da ben dajé ben boy bo xam boy di pom père na dafa fan ma ngay aidé dépa na ko paré échanger numéro sama yépp tax nak manuma génn man dina ñeu place bo boy dima xaar dégoma dé dégoma dé yéna xam sen fan yéna xam sen li man en tout cas sama kat gan la am kat fa nekkon ko to xaar lé mo sonu gisuma len ma am kat yépp ci top fi ci top fi ci top fi ya ma man masallah ki da nam kat moma man dé man ngay xal dé man man mi langue mairie dama continuer sa la mo mi top boy man comme d'hab rek puissant ah ya da mo ko rek bax na mu faté protéger nga né saay man bande dafa man ak en tout cas boy bi xolam ki fum pelé en tout cas boy bi mom neena ma invité na ma rappel na ma su ngor man dafa bëgg ma and ak sama boy ñoo comme té dañoo calé won rendez-vous moy lool bobu tax la mais nak ya nga sauce mais waaw bëgguma ñeen ñoo gum première RB baay ba deuxième ngeen ñoo boy fils première baay ma zéro ko parce que paré que dëkk mom kessé mom ay boy ma dëkk yow légui ay copine Sosa. Oui, ça va. Yaa ngi cuisine. Ba gis nga. Ha, am du jël baabi? Ah, nga ñu ko jël ma té bëgg nga. Non, c'est Sosa. Wala so bëgg nga baay la nga dem nga. Non, grave, ci mom ñu fa. Okay, ko la do. Okay. Génération 2000 dial bandi def lo jikko dem monoto xamé nit ni mu mel ñepp sol masque kanam yepp lendom ni tunnel ay khalis ma parle pas chinois boy ay liquide ay litron soko monto wax xamal lo me lak boy mais sino te mignon ma belle.